mu fàttali ñu 11 septembre 2001 bi nga xamante ni Amérique musiba moomu dal na leen ci seen World Trade Center boobu daanu woon te naagu rek yóbbee woon leen ko ndax mu waroon immeuble bi gënoon a gudd ci àdduna ñu ñëw daaneel ko Ben Laden jaar fa ak ay gaam te li taxoon pratiquement ñu bari yéenewuñ nit ñi fa dee mais ñu bari jëli ci am njàngat mooy dañuy xam ne yàlla kenn la sécurité yàlla rek moo ko am ndax Amérique dafa demoon ba yaakaar ni moom kenn mënu ko pénétrer kenn mënta dugg ci dëkkam maanaam weñ sax bu naawee beneen trottoir di dugg ci trottoiru Amérique seen appareil dinañ ko détecté lu mel ni ay avion lu mat ñaari avion ou 3 avions départ ñëw dugg ci seen World Trade Center bi nga xam ne moo gën a nekk seen yaakaar moom lañ doon tiitaroo ndax réew mu nekk am na looy présenté am na loo xam ne nii tey bu ne yow looy présenté da nga naan lii laay présenté World Trade Center mooy li Amérique doon tiitaroo Usaama Ben Laden jaar fa gis nga ni mu ko def kon loolu dafa am beneen jàngat buñ ci am ñun buñ ci war a am ñun way gëm yi ñun jullit ñi que mooy sécurité yàlla rek moo ko am beneen bi ci des mooy nit wërta naa ko boobu nag Bush bu ndaw la fa fekk muy George W. Bush bii waaw di doomu George Bush bu mag bi juddu atum 1946 moom la fa fekk mu jaaxle woon parce que George Bush bi li tax nit ñi yéene woon ko mooy diggante Palestine Israël moom ñi doon ruux pour massacrer palestiniens yi presque moom moo doon pay moom George Bush bii doon jàppale israéliens yi ñuy dal ci kaw palestiniens yi daray jullit ñi moo tax ñu bari bañ ko guerre golfe bi moom mii loxoom dugg na ci moom mii guerre bi am Afghanistan nga xam ne ba léegi ni Afghanistan presque mën nga ni terre la mais daanaka amatu bareetul sax nit kuy exister ci kaw suuf parce que Afghanistan léegi yàq nañ ko ba mu yàqu moom mii George Bush mooy pay moo ko jiite loolu moo taxoon sax Ben Laden révolté wu dugg biir États-Unis jàng fa ci xam-xam bu bari ci affaire xam nu ñuy defaree bomb nu ñuy yu bari jàng ko ba pare génn demaat Angleterre bi mu ñëwaatee attaqué leen kon xam ngeen ni ba léegi ni naagu warul kenn ndax George Bush bi mu fa nekkee maanaam sécurité woon na Amérique sécurité bon defoon na ko benn sécurité boo xam ne ni jàppoon na ni moom kenn picc muy naaw bu naawee jóg bu jugee presque 60 centimètres ci kaw danañ ko gis seen caméra de surveillance yi dañ ko gis mais gis nga ko Amérique départ avion départ na biir aéroport Amérique dem ba dugg ci seen World Trade Center bi ba daaneel ko ñoom ñuy door xam nga mu ngi mel ni mbër moo xam da ngay bëri si yow yaa ngi léewtoo da ngay jég rek daj suuf naan kañ laa daanu moo dal Amérique américains yi nag li tax mënuñoo wanaasu Ben Laden ba léegi jëf ji mu jëfoon mooy ñoom dañ leen a humilier woon devant àdduna yëpp ñu humilier leen ndax ku ne xam na ni à l'époque Union soviétique ñoo ëppoon doole ñuy buuxante ba Amérique ñëw ñuy buuxante ba léegi Chine ñëw bokk ci rang bi Amérique yaakaaroon ni moom àdduna bi moo fi man benn nit ak presque quelques personnes yu mu àndal muy Ben Laden ñoom ñoo jëf-jëf ji xam ngeen ni yàlla rek moo man te dafa am jëf yoo xam ne nii pratiquement bu amee ñun nit ñi dañ ci war a jàng lu bëri rawatina ñun jullit ñi parce que di nga yar nit dina yaroo kër buur ba màggee fa moom mooy jëf luy taxal buur ba ku xuwet di xoolal ci diggante Moussa ak Firawna Moussa biir kër Firawna la yaroo dem ba xam léppi Firawna dem xam secret Firawna lépp génn kër ga yàlla waajal ko mu ñëwaat attaqué Firawna gis nga ni mu ko def et pourtant am beneen Moussa yaroon na benn kër yi jullit màgg doonu bi yéefér muy Moussa Samiri kon sunu borom moom ay mbiram Amérique ak Mali ak Sénégal la ci yam maanaam nit fu mu toll wurta naa ko immeuble bi avant muy daanu ñaari seen télévision ñu ngi woon ci biir immeuble bi ak ñaari banque yi nga xam ne ni benn bi moo gënoon a mag ci États-Unis amoon na ñaari seen télévision yi nekkoon ci biir ak ñaari banque yoo xam ni benn bi moo gënoon a mag ci États-Unis immeuble bi loolu mu nga ci woon ci li gënoon a mag ak yu bari saoudiens yi amoon nañ ci presque lu mat ay six battants saoudiens yi Oussama Ben Laden nag li taxoon mu mere américains yi mooy ku ne xam na ni George Bush bi mu ñëwee guerre golfe bi 1992 ñu ñëwee dafa menacé Arabie Saoudite ñu seral ba nga xam ne nii dañoo jël sécurité Kaaba gi jox ko américains yi ñu yor ko sëñ bi xoolal loolu
ay yéefar nga leen di dénk kaaba gi mais loolu lu garaaw la. Ben Laden bokkoon na ci li ko merloo nga xam ni dafa taxaw digg Arabie Saoudite xotti carte d'identité ñu leen doonatuma saoudien génn dem Angleterre toog fa jàng ba àggale jàngam dugg biir Amérique jàng seen informatique bi ba comprendre ko dem nag pays bi nga xam ne mooy Afghanistan fa la placé ay camp wut ay jihadistam ci la doon ñëw song Amérique moo tax gis nga nit bu lay fexeel yow moom ñaanal yàlla mucc rek mais nit ku xam dina fexeel te yow xamagoo boo muccee it yàlla la. xam ngeen ni lii immeuble yi bi mu daanoo jàppoon nañ ci benn opposant bu doon wax Al Gore. Al Gore mu instant boobu moo nekkoon opposant bi gënoon a sonal George Bush jàppoon nañ ko ci Al Gore ak équipe bi mu àndoon yëpp bon ñoom dañoo jàppoon ne Al Gore dafa complot ak Ben Laden pour daaneel seen immeuble boobu waaye yàlla rek mooy yàlla chaque jour yàlla di wane ay miracle boo xoolee li xew Maroc bari ci démb tremblement de terre nga xam ni Maroc ñoom Afrique ci bokk nañ ci réew yi ëpp ay appareils yoo xam ne nii maanaam géologie maanaam appareil météo bokk nañ ci réew yi ko ëpp te mënuñu woon a gis tremblement de terre bi 24 heures avant tremblement de terre bi mënuñu ko woon gis. maa ngi seetaan léegi ci Euronews ñi ciy def benn débat lan moo tax bon en fait tremblement de terre bi muy am météo Maroc bi signalé wu ko mais sunu borom bu namee def dara amul météo amul dara da koy def te Maroc bokk nañ ci ñi gën a xereñ ci affaire géologie bokk nañ ci gën a xereñ mais gis nga ko nañuy ñaan yàlla tey muslu ci musiba yi am ci àdduna bi ndax gis nga Maroc bi mu yëngoo attention suuf si bi mu yëngu na laal na tuuti Mauritanie de laal na Mauritanie laal na réew yu bëri yu frontière ak Mali Maroc du moins c'est-à-dire defu fa benn dégât nag mais laal na fa ay quelques laal na bon seen suuf si commencé na am menace naka la tudd tremblement de terre te xam nga ne lu jéggi ñëw ba Mauritanie gii ah sëñ bi nañ ñaan yàlla de te balu bon li nañu ba fen yi ay fen lañ njëkk war a bax fen yi ci réew mi nañ ko bax bam yoonu mbaaba garage yi wàññi ko te ba fen yi ba naxaate bi